teew fii pour yëgal leen ay crimes contre l'humanité yu nguuru Sénégal def ci askanam. Depuis mai 2021 ba tey jii li mu def yépp nag lu graaw la lu diis la te njeexital bi mu nar a am ci nit yi def ñaawteef yi du baax ci ñoom ñëpp lu nekk ci kaw ba ci suuf te loolu nag fii ba seen ay fan yi jeex. Mars 2021 ay forces de l'ordre téele nañ ci 14 jeunes sénégalais yoo xam ne defuñu woon dara lu dul manifester sans ñu yor benn arme. Déjà damay fàttali ne 2021 procureur CPI dafa ñëwoon Sénégal ginnaaw bi fa ay takk der boomee 14 sénégalais yooyu. au lieu mu ñaawlu li jotoon na xew au contraire dafa doon tàgg Macky Sall. alors Macky Sall nag na jàpp ne bi yoon mu nekk procureur actuel bi wala ki ko nara utu moom Macky Sall ak ñi mu àndal dinañu mës a wuyu ci acte yu ñaaw yooyu ñu def. mu ne weer yi passé def nañu ay enquêtes yu xóot ci ndimbalu ay téeméeri sénégalais ma leen ciy gërëm di leen sant ay citoyens ay fonctionnaires yoo xam ne ñooñu jàppale ci preuve yi yépp muy vidéo di contrat di témoignage document wala photo lépp lu ñu am lu ñu mën a permettre ñu wax am na 60 personnes yu ñu rey ci façon boo xam ne mën nañ ko considérer comme crime contre l'humanité et donc yóbbu ci état du Sénégal CPI. ay junni façon yu ñu tëjee ay citoyens te méngoowul ak norme droit international ay cas de torture ay menaces ak i xokkatal yu ñu def ay sénégalais. mu ne yàggul dara ay sénégalais lii la ñu dund te dara waralu ko lu dul bëgg tere say citoyens ñu manifester. nee na crime yi nga xamante ne dañ ko def ci dossier bi nag dañ leen vérifier yépp benn par benn lu ci ëpp sax dañu jël yi nga xam ne ay organisation comme Amnesty International, Human Rights Watch, Commissariat droits de l'homme, Croix-Rouge liggéey nañu ci lu am solo. mu ne dama jàpp ne li andi ba nguur gi bëgg toog coûte que coûte dara waralu ko lu dul découverte pétrole bi ak gaz bi. après nag comme ni ngeen ko xamee man maay avocat wu Ousmane Sonko mais tamit damay représenter ay victimes yu bëri ci li xew Sénégal te am na ci ñoo xam ne